waa Malick yow seen leader politique bi fan yi sama bës bi yëpp nangu na ko gune gi Sonko dégg naa da doon damp yaram bi ñu jiñ ko violation de domicile dans les salons. waa gis nga de père viol de lañu ko jiiñ boobu moom moo si desoon. Sénégal dama yaakaar ni liberté amatu fi opposant yëpp la ñu bëgg a jàpp tëj leen si kaso bi. c'est un complot c'est évident. mais Malick man waxuma waxu politique de mais franchement parlant gune gi Sonko soo xoolee kalam gi rek xam ne kii c'est un vrai innocent. en plus dégg naa ñaari jongoma la yor Malick ku yor ñaari jongoma yi la toppatoo looy dee def na ko su dul noonu ci mbedd mi Malick. waa père xanaa déggoo li ma la wax. complot la. politique moo nekk ci ginnaaw démb rek maa ngi seetaan xalaat TV mu naan thèse complot bi commencé na leer mais comme mu ngi si loxo yoon on croise les bras ñu xool fu dossier bi di mujj. mais Malick man benn côté tamit booy Sonko mere naa ko de moom ba mu xamee ne dafa bëgg a yor réew mi moom gis na sénégalais yi ni ñu ko bëggee dafa waroon def attention yow tamit. démb maa ngi seetaan vidéo boo youtubeur boobu naan bonjour mooy boo youtubeur boobu naan bonjour c'est qui ça mais li ma dégg Sonko wax foofu leer na de kër gu kilifa nekk ak jabaram ak ay doomam moom mënoo faa violation de nit 4 fois loolu mënul nekk Malick. ah loolu de la Adji Sarr wax père. mais Malick kon Adji Sarr moom c'est un ancien combattant de ku la violé benn yoon nga xarat ko fa mu ñëwaat violé la nga xarat ko fa mu dàbbali ko ba muy ñeenti yoon les 4 fois de violation Malick nañu waxante dëgg loolu nekkatul viol. père kon déggoo li ma la wax de complot la. waaw wuyu ma nañu bàyyi waxu politique bi nag yéen jeunes yi ni ngeen bëggee Sonko dafa ëpp li mu leen jaral jaaxal na ma de. ah mais c'est normal père système bi dafa war a changer. ah waaw waaw élection soreetul de man da sama candidat bi bàyyi rek a ma metti. waaw wax nga dëgg de père yow élection yi passé mu dikkee ñaa nga voteel. ah waaw waaw ma dikkee ñaa rek du ay fo. démb dama dem Gossas toj ko nga defe ni fa la yem ma dem Fatick toj ko waaye nag ma ñëw fii toj ko rajax Louga am na ndam moo dox parce que toj naa ko rajax. waa père man xam naa damay ñëw bàyyi la sama gars yi laa bëgg a dugg fii. déet defal ndànk mënoo demee noonu Malick mani Adji Sarr moomu dama fa yóbbu wala nga jox ma numéro dama fa bëgg a dem mu massage ma fi mu ne nii sama yaram bi yépp ay metti. ii père xanaa da nga dof yow. hey doo wax ndànk sa yaay mu ngi si biir yow. père Adji Sarr daf lay jiñ viol de ñeme nga ko. waay ragaluma loolu moo fils boole ma ak moom laa la wax xaral ma jug ñu dem mu massage ma. waa nijaay lu may dégg noonu Adji Sarr ak massage. déedéet ndumbe déggoo fi massage de mosquée nga dégg mosquée jàkka ja laay ñëw dem dafa am ku ñu fay maye tey ku tudd Adji Sarr. waaw seetaan nga ba pare déet bul dal foo jëm capal fii bësal bouton bu xonk bi nga abonné bu ko defee vidéo bu bees bu njëkk a génn nga bokk si ñu ko njëkk a seetaan yow tamit. Je vous aime, I love you.